yete waaw yete kay bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ginnaaw bi leen nuyoo ñuy ñëw ci suñu ñaareel jotaay ci jotaay yi nga xamee ne ñu ngi koy am ci programme yeete bi te mu aju ci alquran ak ni nga xamee noonu lañ koy firee suñu première jotaay ñu commencé woon suratul fatiha ni ngeen ko gisee jàngoon nañu saar bi ba commencé ci firi mi ba taxaw ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in foofu mooy fi nga xam ne fi lañ taxawoon ci firi mi incha allahu taala ci firi mi dañuy continuer suñ ci noppee soog di continuer ci beneen saar borom bi subhaanahu wa taala da cee tofal ni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wax ihdina sirata al mustaqim foofu ki koy jàng day wax ne ihdina mooy yow yàlla yow suñu boroom yàlla nga ñu gindi ihdina mooy yàlla nga ñu gindi fan la lay gindi jëme as-siraat al-mustaqim mooy yoonu jub wa ndax nit ki mën naa xam yoonu jub waaye pour mu tege ja day laaj ndimbalu yàlla moo tax ngay dimbali ko yàlla di ko ñaan mu teg la ci yoon wi nga xam ne si moo yoonu siraat al-mustaqim mooy yoon bi nga xam ne moom la yàlla rëdd jaarloo ci nit ñi pour ñu mën a am texe àdduna mën a am texe àllaaxira kon foofu da ngay ñaan yàlla pour mu jubal la teg la ci yoon wa nga xam ne si bii mooy yoonu jubal ban yoon wu jub nga ne ko siraata alladina an'amta alayhim siraata alladina mooy yoonu ña nga xam ne an'amta alayhim yaa leen xéewale waaw yoonu jub wa mooy yoonu gaañ a nga xam ne yàlla moo leen xéewale woon teg leen ca yoon wa muy ñi yàlla yónni woon jox leen mission di leen wootiloo ak ñi nga xamee ne mooy ñu baax ña ak ñi tegoon seen tànk ci yoonu siraatal mustaqim ba faatu fekk leen ca yoon woowu ngay ñaan yàlla pour mu teg la ca jaare la ca yoon wa nga xam ne si ni ca la ñooñu jaaroon waaw jaare la ca yoon wa nga xam ne ca la ñooñu jaaroon ba tax ñu am texe googu nga xam ne mooy texe àdduna ak texe àllaaxira waaye nag gayril magdubi alayhim bu ma teg ca yoonu ña nga xam ne da nga leen a mere yoon wa nga xam ne gaa yi ci jaaroon da nga leen a mere bu ma teg ci yoon woowu teg ma ci weneen yoon woo xam ne mooy weemale ñaan waaw waaye bu ma teg ci yoon ñi nga xam ne dañoo def lañ def ba tax nga mere leen waaw gayril magdubi alayhim waxuma yoonu ña nga xam ne da nga leen a mere kon nit ki foofu buy ñaan day ñaan yoonu njub wa waaye di mësu ci yàlla ci yoonu safaan wa nga xam ne ku ci tegu yàlla mere la wala daalliin ak yoonu ña nga xam ne dañoo sànk yoonu ña nga xam ne ña ca jaar dañoo mujj sànk bu ma ci teg kon bu ma teg ci yoon ñi nga xam ne dag leen a mere waaye bu ma teg ci yoon ñi nga xam ne kadaalika dañoo sànk waaw loolu nag lu mat a bàyyi xel la nit ki bu jàng faatixa mu xam ne li ko dalee ci ihdina siraatal mustaqim ba foofu ñaan la ndax dafa bokk ci ngëneelul yàlla li nga xam ne moom la defal nit ñi mooy mu dugalal leen ñaan googu ci biir li nga xam ne moo di faatixa ndax nit ki mën nay dund waaye ñaan njub mën na koy fàtte léegi-léegi waaye yàlla dugal la ko ci biir faatixa ba saa booy julli di nga ko jàng te boo xoolee ci journée bi di nga ko jàng ay yoon yu baree bari kon day gis ne loolu tawfiq su borom la subhanahu wa taala kon loolu lu mat a bàyyi xel la kon suratul fatiha mi ngi noonu suratul fatiha di saar boo xam ne saaru maga ni ñu ko waxee woon ci njëlbéen ga bañ ci tàmbali
saaru am ngëneel woo xam ne bu am solo la làmboo li nga xam ne lu bare bari la ci cosaanu diine làmboo wéetal yàlla làmboo tamit jaamu borom bi subhaanahu wa taala waaye topp li nga xam ne si mooy yoon wi mu joxoon ña nga xam ne ñoom la yónni woon ci kaw suuf di leen woote loo kon foofu lañ ciy taxaw insha allahu taala wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain